c'est-à-dire que mënul lire scénario. parce que déjà fàtte nañu ñetti fan yi passé fàtte nañu ñetti ay bis yi passé li jaaroon ci scénario bi. il faut ngay delluwaat ginnaaw toppaat film bi ni muy doxee ba ñu agsi tey ñu toog ba démb fan yi passé la lu ñu wax conseil constitutionnel jox na dëgg waa Yewwi Askan Wi loolu ngeen dégg. loolu ngeen jeexale seen semaine. ba biig ñu toog ba biig ñu ni léegi liste coalition Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko jiite muy liste nationale am du dem ci élection législative yi. kon ku yeboo na nga xam lañ cee wax. maa ngi lay jàll ci kile bi. ñoom ñoo nga xam ne ñu joué. ñu li ñuy wax xam nañ ko de. ñoom ñoo nga xam ne ñu joué parce que Sénégal yi leen gën a muus ci loolu leen. te xoolal li ma waxoon premier jour damay continuer di leen dénoncer di leen jaxase Sénégal yi politiciens yi. dil la parce que dil la journal bi dinañ ci ñëwaat bu baax. seen grand théâtre boobu ñu def. ak méchanceté. de la méchanceté gratuite. méchanceté. ayca nuyu nañu leen parce que 45 bu daan jotee dañuy sóobu ci yéen kaay yi 57 moo jot nuyu nañu ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloo ñun waa école police dama jot seen message nag nee nañu ñun la ñuy seetaan. waa école police donc Alioune Ndiaye Tawfekh l'école police bu Dakar Cheikh Ndiaye coiffeur Soukeyna Diak ñoom ñëpp Bambilor ak Fanta Ndiaye kooku sama jabar la ñu leen di nuyu bu baax nag voilà ñu ñuy seetaan kon nag bu waa régie bu fekk sama jabar la. waaw baax na Fanta Ndiaye laa wax. waa régie nañ dem voilà waa régie yéen a kaay groupe des médias ngeen may jox la tribune comme te tey noonu ngeen ko bëggee Yacine très bien parce que man nee naa la kenn du ma tooñ de la méchanceté gratuite yéen a kaay groupe des médias dafa ñëw ci li ñuy wax ne kon ñaar ñi war a ànd rek ñoo war a ànd bu ñu àndul faw nag mu am lu feeñ ndax dërëm ak dërëm ñoo mën a ànd dërëm ak ñaar dërëm bu ñu àndee faw nag dërëm ba feeñ wala ñaar dërëm ba gën caa fës looloo sabab na ñu ne xeex bi xeexu Bougane Gueye Dany la ak Ousmane Sonko ñaar ñi dañ leen rejeté ñaar ñii dañ leen écarté ci li nga xam ne mooy législative yi kon ñoom ñaar bi yeboo ñu bokk xeex bi lu ko mooy rek ñoom ñaar ñëpp dañuy àndandoo suuxandoo yéen kaay bii di tribune fa la génnee ndax nag nee nañu Yewwi gëm sa bopp out kon teg nañ leen de côté ñoom ñaar ñi nga xam ne nee nañu bu kii di xeex anti système bi ak ki nga xam ne moom it anti système la nee nañu ñoom ñaar rek ñoo mën a ànd Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko donc soit dañuy xeex ànd jàllandoo askan wi jàppale leen wala ku si nekk rek demal sa bopp ngeen xeex te nag nee nañu mbooloo mooy doole en tout cas yéen kaay bi foofu la ñëw ci li nga xam ne rek moom mooy législative yi ak nag laa ak ni ñu publication li si direction générale des élections l'info dafa ñëw daal di dëggal ay kàddoom nee na Sonko et Bougane même combat comme te nag même combat la kon nag ñoom ñaar mënuñu def lu dul joxante loxo Birahim bàyyi li nga sa bopp parce que ñoom ñaar même combat la parce que ñoom ñaar ñëpp la ñu def aawut non dëgg la l'info moom moo ko wax nee na ñoom ñaar ñëpp muy Ousmane Sonko di Bougane Gueye Dany ñoom ñaar aawut parce que bu fekkee liste titulaire bi Yewwi Askan Wi dañu ko rejeté moom mooy ku nekkoon ci bopp titulaire bi di Ousmane Sonko waa léegi ñoom ñaar ñëpp bu ñu la rejeté kee moom liste yëpp la ñu rejeté moom gëm sa bopp kee titulaire moom bokkul du coup kan moo ñoom ñaar ñoo war a mën a bokk joxante loxo xeex bi lu ko may rek ñoom ñaar dañuy àndandoo suuxandoo ànd xàccandoo dóorandoo am ku si nekk xàcc dóor sa côté rek ñu xajal leen ñoom ñaar ñëpp ñu mbas leen état mbas leen ku si nekk jàll ca côté en tout cas l'info foofu la génne contre le rejet et l'irrecevabilité de leur liste Sonko et Bougane Gueye même combat Sénégal yu bëri nag ñoom sax loolu lañ doon xaar nee na ñaar ñi buñ booloo woon dina am doole torop Ousmane Sonko ak Bougane Gueye Dany amul benn problème loolu lépp li ci kanam mën na ne parce que politique tam mën na dajale ñu ne gis nañ fi lu ne aca andi leen ba beneen yéene kaay rek bu leen gën a jigee Antoine Félix Diome exclut Sonko et Yewwi kon nag noonu lañu ko gisee démb bi ñu publier li nga xam ne moom mooy liste yi Walf Quotidien nee na nag neexul ba neex waaye ki def sélection bi parce que nee nañu ay sélection la ki def sélection bi daf caa génne ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Yewwi te ki def sélection bi du kenn ku dul le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome yéene kaay bii di Walf Quotidien fa la génne laas yéene kaay nee na Macky prescrit la dose loole nag mi ngi jëm ci kër docteur jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ si nemmeekoom démb am ndëpp la woote nee na nag rawatina fi nga xam ne fa dañuy denc xale yi liir yi nee nañu service boobee faw ñu xoolaat ko woote nañu dëpp nag waxtaane ñu ko démb ak mboolem ñu nga xam ne ñoo nekk ci milieu bi ba tey ci yéenekaay bi la liste nationale de Yewwi invalidée l'opposition nag nee nañu dëkkab doore fa yokkoy tas te mbiri mbéjum kanam la comme dañu leen baj nag faw ñu wane seen bopp ñoom ci boppam ñu ngay wooteem ndaje manifestation bu mag la ñu fës kee ne woote ci àjjuma ji ñoom opposition bi rawatina waa Yewwi Askan Wi ñu jàll ci direct news bu fekkee jàpp waa c'est bon Vox Populi
Vox Populi dafa ñëw ci Sonko ak compagnie promettent une riposte énergique. voilà kon nag bee boo ñu xam ne nee nañu mbir yi du ñu ko bàyyee noonu mu sedd ñooñu Déthié Fall yi Ousmane Sonko yi Guy Marius Sagna ma nga xam ne ku ko oo mu wàcc si terrain bi ku ko oowul mu wàcc si terrain bi ñoom ci boppam nee nañu du ñu bàyyi mu sedd ndax ni ñu leen bëggee écarter ci élection yi rawatina ci seen liste nationale bi xel xalaatu ñuy bàyyi mu jàll kon nag ñoom démb ci xaaju guddi la ñu génne seen communiqué fas yéene xam ne kon nag dinañ dellooti buum sa mbooy mbooga yëngu-yëngal Direct News dafa ñëw ci direction générale des élections dafa disqualifié Yewwi ba noppi it qualifié Benno Bokk Yaakaar ñoom it jot nañu seen wàll donte ñëpp jàpp nañu ay dóor la rek ndax liste suppléant yaakaar naa ne boo ko écarté bëgg a jàllale titulaire dafay xaw a doy waar loolu nag ndax nag yëpp la ñu war a mën a soit boole ndoo comme mburox soow rek boole naanandoo wala boole këppandoo donc ñu bëri nag ñu ngi si am ak réer jëm ci li nga xam ne moom mooy ni ñu écarté li nga xam ne moom mooy suppléant bu Benno Bokk Yaakaar le quotidien dafa ñëw ci législative yi 2022 Yewwi out direction des générations dafa rejeter les suppléants de Benno Yewwi nee nañu nag 200 000 personnes la ñu bëgg àjjuma 200 000 personnes la ñu bëgg àjjuma ñu daje fii ci diwaanu Dakar lu mu ci manti doon nag manifestation boobee lu ñu bëgg a woote l'évidence bu fekkee am ngeen ko mën ngeen ma ko waajalal mu ngoog en tout cas loolu la ñu woote ñu gis ko it ci l'évidence bu fekkee jàppandi na l'évidence dafa ñëw ci li nga xam ne mi ngi xew ca dëkkub Mamadou Fofana sa Guédiawaye quartier Ndiobène parce que nag l'autre jour maa ngi fi taxaw sax doon ko félicité Habib Niang defoon liggéey bu rafet am ñu nga xam ne daf leen joxoon ay seeni titre ndax nag 25 ans ñu toog bu ñu tëddee du ñu nelaw ngir amuñu seeni kayitu kër président Macky Sall joxoon ko ordre ngir mu taxaw si ba kayit yi war a génne alors mu jox leen ñooñu ba paa yi commencé mbégte jubilé receveur teg si tànkam nee nañu nag receveur moom nee na mukk du ca dal moo ci teg ab tànkam donc nag jàlloo la defe naa receveur bi en tout cas moom moo si teg ab tànkam moo tax démb ñoom ñëpp fa la ñuy dem wutali paa yi ñu si bëri fa lañ dem taxaw nee na nag comme te président Macky Sall moo waxoon joxe tegtal ngir Habib Niang dox na ca receveur nee na mukk du sa dal te seen i këyit la ñu bëgg receveur des domaines bu Guédiawaye paraît-il que 60 boo rek la jotoon a joxe mu des 200 et quelques boo léegi 200 yi tax paa yi jubal si fa ñëw doon laaj ci seen i ñu jotagul boog di laaj ci seen i boo bon maintenant receveur dina jéem a xool nu mu ko régler rapidement possible oui jox leen seen i boo et puis ñu nekk ci leneen alors mu ngoo kon nag receveur mbir yi mi ngi des say loxo ndax nag saa waay def na liggéeyam ba pare li ci des kay nag mooy nga wëyal la nga xam ne moom la président Macky Sall digge woon digg na leen ko kon nag jëfe ko fu mu nekk nii nag receveur moo si teg ab tànkam yéenekaay bi di Le Soleil gannaaw nag suñu juróom-ñaari maam yi nga xam ne ay Kocc Barma la ñu def nañu la ñuy def ba noppi kenn si ñoom nag jot naa génne ñu koy wax Papa Oumar Sakho ci Le Soleil moom nag la mu xam ne moom mooy président conseil constitutionnel bi nee na nag seen liggéey metti na lool nag te la ca gën a metti mooy dañu war a def seen kéem kattan ngir nag balance bi nga xam ne moom la ñu misaal ci wàllum yoon ñu def ko ba mu équilibré du pente gauche du pente droite te loolee nag ñoom dañ siy bay seen dañ siy xar seen tànk tubéy ba noppi it ñu def seen kéem kattan ba nguur gi mën a garantir sécurité citoyen yi waaye it nécessité ngir ñu respecter les exigences de l'état de droit wàllum état de droit ngallaawaay nañu ko respecté yéenekaay bi foofu la génne boo leen ma mënee jox benn yaakaar naa ne 8h04 bés bu fekkee jigéen na leen scénario catastrophique noonee la ñu ko rek woote scénario catastrophique bi moo ngi jëm ci irrecevabilité bu liste nationale suppléant Benno Bokk Yaakaar ak titulaire yi scénario bi nag mu ngoog conseil constitutionnel bi moo si des dernier recours bi yaakaar naa ne ñoom la 48 heures la ñu am ñi nga xam ne dañ leen rejeté ngir ñu dugal ko sunu juróom-ñaari maam yi am ñetti fan yu nga xam ne warees nañu sa taxaw ngir nag sëggaat ci dossier bi en tout cas lu mu ci manti doon actualité bi loolu la temps bi daf ñoo xoj ndax 8h05 Odia foofu la génne fu mu nekk Barthélémy Diaz moom moo ci des fës kéene jàkkaarloo wax ay naataangoom donc xeex bi fii ci diwaanu Dakar soo moytuwul xeexu socialiste lay doon en tout cas Barthélémy Dias mi ngi fës kee ne jàkkaarloo Alioune Ndoye parti socialiste woon Bamba Fall parti socialiste la woon ñoom ñaar ñoo bokk seen kan ndaje fa ñu daan daje di ko waxtaane kon nag combat socialiste la te combat bi nag kan moo enu donkaasu gi Khalifa Sall ñëpp xam nañ ne réeroowul ak Bamba Fall réeroowul ak ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias kon nan la war a arbitrer li nga xam ne mooy combat bu Dakar ci législative bi moom laa yërëm fu mu nekk nii moom Khalifa Sall mi nga xam ne ñëpp joxoñ nañu ko baaraam te ba léegi
léegi yéegul yàbbis yi kon xeexu socialiste la nekkatul sax xeexu opposition comme El Hadj lu muy wax rek fa ñu koy daje di ko waxtaane ñun citoyens yi duñ ko fekk. ñu mel ni ay téléspectateurs te doon ay nañu ko def grand théâtre rek. te doon ay acteurs. ñu dagg paas. ba di kanam tuuti. alors li gën a fees ci bopp xibaari élection législative yi waaye Yewwi Askan Wi seen liste nationale du bokk waaye itam ñi nga xam ni ñooy Benno Bokk Yaakaar seen listub way wuutu yi ñoom itam duñu bokk ci élection yi loolee dogal la bu bàyyeekoo ci direction générale des élections bi ñuy annoncé démb juróom-ñetti liste yi dem ci élection législative yi ñu dégmal wala ay coalition dañuy wax itam ni ki démb daje bi dox ci diggante syndicat bi ba jàngalekat yi ak gouvernement bi waaye lu ñu jàpp mooy ay njumte la yu bàyyeekoo ci côté gouvernement bi nañ ci dellu soit faram fàcce ko wax itam ci réunion bi njiitu réew mi seq ak kilifa yi nga xam ñoo jiite hôpitaux yi nekk fii ci Sénégal ndaje boo xamante ni bi dina leen permettre ñu évaluer jafe-jafe yi nga xam ni moom la hôpital yi jànkuwanteel surtout li nga xam mooy service néonatologie ak jafe-jafe yi fay faral di am bu Linguère ak bu Tiwaawan sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Buub yéen kaay mantu lay ci bu doy Fran Fàcc gi ak Mambay Ndiaye. Voici Trafic News. Papa Aliou Cissé. Oui, Yacine. Papa Aliou